dal leen ak jàmm ñu koy tàqañ yéenekaay xëy ne tàmbale ko Le Quotidien yéenekaay dikkaat na suspension wàllum tabax naka ci littoral bi bu yeboo nag ñu xam ne ñëpp ña fa doon tabax naka seenu jafe-jafe naka taxaw na ndax Atepa moo ko lâché na une grosse pierre moom Pierre Goudiaby Atepa gannaaw ba ñu ko invité ni ki démb ci émission Le Point foofee nag la xam ne ne Bassirou Diomaye Faye président de la République moo sàkku nag ñu dal di arrêté mbooleem tabax yi nga xamante ni si ñoo ngi ko doon amal ci littoral bi ndax jàpp ne ne lépp lañ fa teg naka jaarul si yoon te bëgg nañ koo tabaxal ba leeral ko naka ba mu leer nañ fi ñu toll nii nag daanaka ay contentieux judiciaire yu bëri naka ñoo jot a taxaw Le Quotidien yéenekaay moo ni xëyee yéenekaay bi di nag leesi ko xëyee naat leneen ak borom Dakar ki fi fëggoon dëgg na ne booy borom Dakar ni Barthélémy Dias moom naka ci aju naka ci projet ville de Dakar Barthélémy Dias la mu bëgg rek moo di daje ak président Diomaye Faye bëgg na ko envoyer ab demande d'audience boo xamante ni si na mu ko defe woon ca Macky Sall la ko bëgg a defee waat séminaire gouvernemental naka les ministres naka à l'école de l'organisation de l'État la bonne gouvernance lañ dal dee teg Bassirou Diomaye Faye naka taxaw na ak nag ministre am dugal leen ci l'école boo xamante ni si lam leen di jàngal rek moo di bonne gouvernance yéenekaay bi xëy na see dikkaat enquête yéenekaay xëy dinkaat leneen naka moo di lutte contre la vie chère waaye itam baisse du loyer Diomaye naka jàkkaarloo ak jafe-jafe boo xamante ni si daanaka booba ak léegi ñu ngi koy xeex mu te fic na ndax dina si indi am saafara yéenekaay bi mu ngi xëy di ci wax nee nañu ko fi wutu yëpp naka jéem nañ cee indi ab saafara waaye naka mel ni mbir mi dafa tagatémbe àlla jéebu inaak waa yeesal nee na subvention bi munta indi saafara ci solution yi nga xamante ni si moom la ñu dal dee teg moom la ñu dal dee bëgg Momar Ndaw di ko feelu bu ASCOSEN nee na dañoo jàkkaarloo ak commerçant yoo xamante ni daanaka seenub intérêt rek la ñuy xool xooluñu intérêt réew mi xooluñu intérêt askan bi neen seen poste du ne rek la ñuy xool moo tax fi ñu toll nii mbir mi bëri ay jafe-jafe lool président Faye naka moo ngi sàkku ab plan d'urgence boo xamante si lañ koy teg ngir rek a xeex dundu gu cher gi leneen li cher naka bu bëgg a bëri si réewum Sénégal naka moo di trafic drogue circulation massive naka faux billets ubbil yéenekaay bi di Sud Quotidien ne Sénégal naka réew la moo xamante ni si ngi ci risque de ndax si yu bëri yoo xamante ni mënoo toog ñaari fan te déggoo ko budul fooy billet di yamba wala naka drogue boo xamante ni si dafay takku lool yéenekaay bi dikkaat na ci cadrage global de l'action de l'État ak Diomaye Faye mi nga xamante ni si dooleel na ay ministre am ci li nga xamante ni si moom la ñu bëgg a teg fa fexe rek bu dal dee teg réew mi ci yoon ñu wax ci leneen te témoignage magistrat ak cible des missiles naka mystique hors de la loi tribunal ak coulisses yi nga xamante ne ñoo fa am yéenekaay bi ne daanaka tribunal yooyu lu ne fa am ci wàllu mystique ak xar fa xuufa yéenekaay bi l'observateur dikkaat na ci communication courte ak slogan yoo xamante ni daanaka dañuy juddu rek dal dee dee Abdoulaye Wade bi mu ñëwee la mu xam le rek moo di il faut travailler liggéey rek mooy tax nga am Macky Sall di ko feelu nee na la partie avant le parti la patrie avant le parti gouvernance sobre et vertueuse waaye naka daanaka loolee tagatémbe na dafa judd rek dal dee Bassirou Diomaye Faye ñëw feelu leen ne jubal jubanti ñu xaarandi boo xam ndax loolee dina jub tegu ci yoon am déet lu mu ci doon lu ne moom fi ñu toll ni bëgg na jubanti Diomaye Faye ci biir yéene cabinet société civile ak pouvoir bi dañoo teg Diomaye naka ci doo mbir naka ngir rek indi saafara ci li nga xamante ne si moo di application ci conclusion assises nationales yi nga xamante ne si moo amoon ba noppi dal te teg càkkutee fii tukkee woon naka si sénéri boogee Vox Populi di ko feeluwaat de Diomaye ak Sonko naka yéene cabinet ñoo tal de arrêté lépp li nga xamante ni moo di tabax ci corniche bi Pierre Goudiaby moo ko wax ne fi ñu toll nag mbir mi faaw ñu leeral ko de ndax mënuñ koo bàyyi noonu naka ku nekk di tabax ak jël la nga neexee nekk bàyyi askan wi loolee moom dootul mun a ne interdiction cumul de ministre ak maire le spectre du chômage yéenekaay bi ne naka bu waxtu wi ñuy wax doon ngeen di teewlu ministre des collectivités territoriales nee na jotagul benn lettre boo xamante ni si lettre de démission la nga ne lan kon gaa ñi démissionné gul Leral Quotidien moo ngi xëy naka di teral Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moo ngi leen di tàgg ne na duo boobu nekk duo gu am dooleel ndax kenn gi turbo la ka ca des force tranquille kon lu ñu yenu rek mun nañ koo yóbbu moom Atepa moo ko dal dee xamle ci biir yéenekaay bi leneen li yéenekaay bi lii Quotidien xëy fasal naka yéeme na de ca kaw la naka ab jafe-jafe danga nag moo fa am cancer du foie ñu xin ko xam ci hépatite B ci ndaw ñi yéenekaay bi ne naka booy xool gerte gi moo ko waral de yéenekaay bi ne gerte googee nag dafa am ab aflatoxine boo xamante ni si moo dal dee soppeeku ba doon lii sooke boobulee cancer ci boobulee diwaan naka daanaka benn Sénégalais boo jël ci fukk rek am na hépatite B te booy xool naka taux de prévalence bi hépatite B boobee la koy waral moo di corisoze boobee naka ci xale yi est de 10% te buñ ko xàmbalee ba noppi naka gerte gi nag am na aflatoxine boo xam ne moo ca ne mooy sooke boobule hépatite B loolee yéeme na tribune yéenekaay dikkaat ci organisation des Nations Unies le Sénégal est-il en danger ab laaj la boo xamante ni yéenekaay bi di groupe des médias xëy na koo fasal ndax ONU nag nommé na ab émissaire spécial ci diwaan Ndakaaru d'habitude organisation dafay nommé ab émissaire spécial ci pays yi nga xamante ni si ci crise dong la ñuy ne ce qu'il faut savoir rek moo di Israël sur Ismaël Ould Cheikh Ahmed nag mi nga xamante ni si moom lañ organisation des Nations Unies daal di def émissaire fii ci diwaanu Ndakaaru yéenekaay bi di informateur dikkaat ci leneen te moo di insécurité alimentaire ak nutritionnelle ci réewum Sénégal nee na xiif mi nag nee na cooboy ci jamono ji ndax booy xool 518 nit ñoo xamante ne si boo moytuwul wàllum xiif googu mi ngi leen di yódde ñu ne naka 278 ñoo xamante ne si bëgg nañ ko leen taxawu ci wàllum dund naka ci ni mu gën a gaawee yéenekaay bi ne fi ñu toll ni buñ ci gaawul naka diwaan yi bokk na ci Pikine Dakar Mbacké Guinguinéo Kédougou Linguère ak ca Goudiri bokk na ci diwaan yi nga xamante ne si xiif googee ñoom la ñu gën a yoot nag ba tax nag ñu bëgg fi ñu toll ni saafara bu gën a gaaw li gën a gaaw ñu war koo saafara
saafara moo di accident yi nga xamante ni si bëri na. ubbil yéenekaay bi di Libération mu ngi xëy di ñu ko nettali nee na booy xool yoonu Sénégal nag daanaka cimetière dëgg lañu environ 3000 morts yoo xamante ni si ña koy ñàkk seenu bakkan ñu ngi koy ñàkkee si tali bi ci diggante 2017 jàpp 2020 ci ñetti at dong ay waay lii fu ñu jëm ak tali yi dinañu jeexal mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg